ta xale bu jigen bi neena yaayam day tromper papam deklu len numu demé mineure melen ma ka bi mu honnêtement dama ci russe et j'imagine tay nit nga xossa téléphone yaay gis sa yaay di tromper sa papa lolu choc bi mu la wara def xale bu jigen bi li la expliquer neena mom dafa jël téléphone yaayam xamu sax lan moko dugolo ci facebookam di xol ay messageam gis yaayam di wax ak ay goor ñuy envoyanté ay message di doxalante pour mom yaayam ci lay yam mu quitté facebook automatiquement dugg whatsapp néna mu dugg gis yaayam di envoyer ay nudité mom ak yenen goor genre néna yaayam dafa am far té néna liko gëna metti moy lolu yépp yaayam bi def sen ñak motax parce que papam loxom jottul ginnaw mais papam dafa brave parce que lumu ñak ñak mo ngi liggéey sonu pour rek satisfaire seni besoin néna kon yaayam lan motax ngor gi papam am ba lumu ñak ñak téréwul papam demul sacc demul agressé ji mo ngi dem di liggéey di dandolem lan motax yaayam mënul am bobu ngor mune mom mënutula sigi sax xol papam xamul nan la wara waxe ak yaayam mune lan la ko nit di conseiller bamu aborder sujet bi ak yaayam yaayam bayisi limu nekk